الحمد لله رب العالمين مدة قصيرة. السلام عليكم مبوكي نولين دي نوي بو باخ دي لين زيار دي لين جوخ سين واتي واي بو باخ باخ كلكم تيين رك فريمان نيكوي جاجيفال ديكو كونتاني بو باخ باخ دي رافيتلو اند بو رافيت بيغا خامي يينن كوي وي سا سو نيك ديكو اندك بروغرام يي تي ميني بروغرام ليون تي في شين شين موميل شين بيغا خاني موم لا اسكان وي دي توپ شين بيغا خاني موميت موم موي دوخ تي ليغا خاني موم موي بانيه اك ييتي اسكان وي نيكي نونو مودا تي لكلوك ليون اف ام 89.2 تاي نيو دا لين دي دوغال فيغا خامي موم موي تي بروب بو سيل بوكو نا تي موم فين كوي زياري سيرين مور نجاي داباي ني نيك في تي ديوان بو داباي mu ñeël édition 2024 moy ziar bi nga xamni ni chaque année dañ koy amal fi nga xamni mom moy bërepp bi di dabaay ñuy daadi fassiyene ziar ki nga xamni ni mom moy serigne mor ndjay dabaay nekkon jambar lool ci yoon bi noni lañuy jaajeufale également di contane kullu koy talibé ko xamni ni rek vraiment yaang fi tew ci bëss bi waye di jaajeufal niñ ko waxé won bu baax téléspectateurs Lewna TV di jaajeufal auditeurs ak auditrices Lewna FM yi xamna ni ci kanam tout inshallah ñu xoussani dugg ci biir dëkk bi daari tataan li nga xamni ni mom moy programme bi doore ko li nga xamni mom moy ci wañ bi buñ joggé ci wañ bi dugg ci biir dëkk bi yépp rek pour def liggéey bu mëna ñong bu rafet lool bo xamni ni askan yépp inshallah rabbi dina leen ci gungé ñu dab seen banex fi nga xamni mom moy ci chaîne leader di Lewna TV wa également ci chaîne momel di Lewna TV également néna dara du leen ci umpi inshallah rabbi ñu dugg ci biir dëkk bi rek daali tataan li nga xamni ni mom moy bëgg bëgg askan bi ak li nga xamni ni mom moy programme ni mi tedd inshallah assalamu alaykum mbokk auditeur ak auditrice Lewna FM 89.2 ak yeen ñi nga xamni nit yeen ay téléspectateurs Lewna TV chaîne bi nga xamni mom moy seen momel ñu leen di nuyu bu baax di leen ziar di jox kulukum ci rek sa waccu way di leen ñaanal jamm bu baax baax way di saku ci askan bi yépp rek ñaan tay bu ngeen gisee fi nga xamni ni def nañ déplacement ak dérangement daal di ñew fi nga xamni mom moy diwan bu Dabaay Ndjay ku wax Dabaay Ndjay say xel sa xel day daal dem ci ndanan da jambar je Serigne Mor Ndjay Dabaay tay mu da sax ñeel li nga xamni mom moy ziaram ñu daal di ne fi nga xamni ni mom moy ci Dabaay Ndjay fassiyene def ziaru Serigne Mor Ndjay Dabaay ñepp askan bi ñepp wuy ci talibé yi jugge dekk ak dekk fu sori lol ñew ku ci melni soxna Fatou Kane mi nga xamni ni fekk nan ko bobba ak legi loxom jugul ci wañ wi mu jugge ba diwan bu Thiaskay ñew fekk ci li nga xamni mom moy ziar bi soxna Fatou Kane ñu ngi lay nuyu di la ziar di la baye nga nuyo ak askanu Lewna TV ak auditeur Lewna FM wa ma sha Allah ñu ngi nuyo di ziar ñep di ziar wa Dabaay Ndjay giñ fekk ak dekkando yi bayiwuñu kenn di ñu ci yoon dem tedd bi sallallahu alayhi wasallam di leen sante di leen ñaanal ñu yagate bis bi ndax bis bi bañ koy door sam papa moko door fa sekkal koku ñepp xam nañ ko diwan bi dekk bi ñepp xam nañ ko waaw muy talibé borom Dabaay ne won te kër ga di jàngal alquran muy mom suñu wajur bis bi bañ doon ñew ñom di ziaré ci señ bi ben taxi lañ doon def buñ ñewé señ bi defal leen berné leen ci bis bi ñu doon ben taxi kon tay bu démé ba mag ba toll ni xol yépp sedd na wa xol yépp sedd na ma sha Allah kiñ fi doon fekk tamit du ku baax di bay ci ñun ma sha Allah ñun suñ xol sedd na señ abib mom lu ko way defal rek du sobe yalla yontu do ko recc waaw demu ju baax ju tedd mo neewon fi tay yaakaar na siyar bi da gëna wara gëna yokku comme dem na comme dañ ko doon siyar bam dem tay da wara gëna yokku da wara gëna am doole ma sha Allah
ci bir lool rek ziar bi da gëna wara yok gëna am doole mu melni yow ñaat at ak ni ngay téwé ci li nga xamni mom moy wañu ba liñu sétlu moy so ba légui gis nan sa taxaway vraiment sa loxo jugul ben yon ci li nga xamni ni mom moy ci défar bi lépp pour liggéey bi mëna ñoñ ñaat at ak ni ngay ñëw rek di téwé li nga xamni mom moy liggéey wañu waaw buma dalé ñëw ci ziar bi légui sama wajur moma doon wax dama nako dama bëgg dem ziar da bay munuma bu sobe yalla bis bu jotté di nga dem mi nga xamé ni sama wajur goor bi daan ñew jité ziar bi joggé na fi bo ba légui amatuma sago pour ziar bi di ñew di jall té ñom buma wéré buma wéru dina jéma ñom sobe yalla motax man amatuma sago fi ci da bay suma sañu lepp lu ñuy tok wala ñuko fi def man may koy def wa ndax sama wajur moko sakku won sa wajur mo sakku liggey bobu yeen ngeen ñew jaar ci ay tankam muy lu bax nu nek lu rafet lol yan kaddu ñaax rek ngay jëlat diko ñaax sa morom jigeeni waye diko ñaax également wa dekk bi nga fekk ci muy Daba Ndjay ñu gëna gor gor lu bu baaxa baax ci taxaway bi waye gëna gor gor lu ci li nga xamni ni mom moy ci tanku mag ñu baax ñi nga xamni ni amana ñom ñoo waral ziar bi am wa manam liggey bi liggey borom Daba ndax bu ñuy siyar ci señ Habib melna ñu ngi siyar borom Daba motax nak kep ku ci duggal saw ñaax bu deweene yalla nga yok ba yekko te loolu lañ bëgg tamit ñepp gëna japp bu ñepp jappé rek mu gëna continuer te yaakaar nañ señ Habib bu fi joggé la ziar bi wara door ndax koy ziar walu yu baaxu teddu ne fi bam joggé fi tay ji la ziar bi gëna wara door nak tank den tank kanam way waru delu ginaaw ma sha Allah ñu ngi sant ñu ngi gëreëp ñaan yalla sun borom ñukoy téwé at mu jot wa ñu ñaan diko téwé at mu jot bama dalé ñu ziar bi légui yaakaar na ëpp na fi kat di dem wa yag na wa jere ngeen def yalna yalla yagal taxaway bi seen rojo seen askan tamit yalla sun doom yob ko fu ngeen beug rek yalna ngeen ci am lu kawé seen yott te yalla sam julit yi ar len ar njabotu mbolem julit jere ngeen def yeen ñi nga xamni yeen ñuy top ci lewna fm waye dañu top sa su nek rek ci chaîne bi nga xamni mom moy lewna tv di seen momel di chaîneu askan bi nena len tay ñu daal di amal li nga xamni mom moy ziar serigne mor ndjay da bay mi nga xamni ni kenn dootuko netali kenn vraiment ak ay jaar jaaram yu mucc ay jaar jaayam yu rafet ñu ñew nak doore ko fi nga xamni mom moy wañi fekk fi ay jambaari fak dekk fekk fi ay jigeen ño xamni ni vraiment seen loxo jugul ci wañu soba legi ñu toga kenn ci ñom muy sunu yaay aminta sen nek sunu way jur ju baaxa baax joge fa diwan bu ciowo ñew vraiment daal di duggal loxom ci bës bi yaay aminta sen dan lay daal baye nga daal di nuyo ak askan wi nga xamni ni jamono ju ñegi top lewna tv waye ñi nga xamni ñegi taxir lu lewna fm nga nuy len ziar len ñu doga dik ak yow ci li nga xamni mom moy laaj ak tontu bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نوي سانت يالا بو باخ دي جولي سي يونت بي صلى الله عليه وسلم دي سانت سونو نياري واجور وايي نان جيري جيفو بروم كتاب عين نحيم بلوخ المرام نيغي سانت يالا بو باخا باخ دي جولي سي يونت بي دي سانت مبولم بيت رسول نده دا باي موم soko de so suñu de fi wax ci walu da bay su bobu ngon duñ fi juk ndax señ bi xamul won sax ab do nga am mom li ummatul islam la xam kep kuy julit rek yow señ bi tek na la place nga xamni ki nga xamni moy taxone muy liggey muy wajurom wu tedd wa di borom da bay nga xamni mom soko tuddé rek tuddu nga Serigne Touba ndax mom dundum bam jeex yalla yonent bi Serigne Bamba mo doon magam mu koy ñakkal diko ñukki ta yalla rek tax ba nga xamanteni nak digg ak mom ciéré la ak soow yëngal naan mba nga yëngal tour bi nga xamé ni Serigne Habib di domam ju tedd ji nga xamni mom la tek fi ci Daba itam muy dundal yoon wowe ni nga xamne ni non la ko wajurom nga doon dundé muy digënté mak jaamu yalla yi nga xamne ñom la bokal tundu mbawor muy ku démé né Serigne Abdou Khafour Tiatou Mamour Diara borom sam Serigne Baye Bal Bey suñu borom dafa dogalon mok Cheikh Da Bay ñu sanc ci dundu wi fasanté coloré di tudanté doom bok lepp ngir yalla ak jëmmé islam Serigne Habib nak la wajurom wa doon doxal bimu fi joge da gëna yok
mu nek ku bax ku sel ko xamni yalla yi kessela musta bëgg dara musta am dara musta mom dara sa so ñëwé sukku ci kanamam diko siaré da na la wallahi topé wu len ma len man awma len borom dabay rek mo tax ngeen juk waye borom dabay mom tax ngeen juk nak ku ko xeyel ku nek mu gontal la kon ñun bis bi luñ ci def rek sunu ñort romb nako wurna alquran biñ ñëwé ci kër gi suba dañ ni leen yeen dara waru leen ñun lu fi jëf rek ñoko wara jëf ndax kon ñun no yaakar borom dabay ñun lu nekk ci wañ wi rek ñun ñoko wara def yeen nekk leen gagne ñun ñu nekk dong yi nga xamni lepp lo xamni bernde la wala muy naan wala muy ak donga ñun ñu dund ko te yeen njaay sang ngeen tok ñu ñakal leen ñu xil leen di sante nak mbollem ummatil islam ndax mbollem ummatil islam ño fi taxaw japp ci liggey bi japp ci nu ne nak japp ci nañ ci seen poste japp ci seen ñak waye japp na ni wali yu tedd wi tedd fi ku ko ñakal wallahi do ko recc man da xamna ci dara barki alquran xamna ni day amna yeug yeug bo xamni ci mom man na koy dawal ba aduna di tukki te duma yeug ni sax ma ngi daw ndax dama xam kan moy seigne habib di sante ñepp nak di gëreem ñepp nak ku lim rek da ngay joom barki alquran mbollem commune de lewna ñom ñepp ño fi nek suma nan ki wala ka damay joom kon buma ne commune bi ken gennul kon mi ngi tuubat bu baax di jéggul waat bu baax liñ bëgg wax sax mënuñu ko wax ndax suñu xol dafa fess waye ma ngi sante dal mbollem commune de lewna di ñaan nak seen radio bi fu ngeen bëgg mu egg fa yalla na suñu borom rombalé ko fu seen jottu eggul ci barké yonent bi barké alcorane barké borom daaway naan ci bir lool rek lan la ya aminta yewit nga nek yaay fall nek sunu yaay sunu wayjur ñu gis ni nga sonne lool ci yoon wi xamna ay kaddu yo xamni ni kaddu sonne rek lay doon jëme ci li nga xamni moy mbokk talibé man dal bima sante yalla julli ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam li nga xamni ma ngi koy sante sama mbokk jigen yi ak ñi nga xamni moy suñu sang yi di goor yalla yi moy nu gëna delu wat ci yalla gëna teunku wat ci ak talibi ta xamni bo nekké dongo ta yalla rek tax am nga lepp waye so ñaké ak talibet ñak nga lepp nan gëna goor goor lu wat delu wat suñu bop yalla ta fonkan mag ñu bax ñi ta wormal leen ndax ko fi mëna gis muy doya dal ab serignam wala muy doya dal moromam rek mom modul dara yow jaamu yalla bi ko gis na la gënal sa bop ko gis rek nang koy yëkëti ndax suñu borom da fonk doomu adama bani banni doomu adama kon ñun buñ xamone suñu bop rek ma sha Allah kenn duñu gën waye ñu ci bari melna man dañu réré suñu bop ñun ñëpp nañ def suñu bop ay dongo ta fas yene bur jëm ci suñu borom ta xamne lool rek ka fi dess wan ginnaw aduna ci liggéeyal suñu borom ndax loolu mo fi dess ñu yeen soxna yi ndax wali wo fi gis jigen moko jur kon jigen da wara gëm bopam wara xam bopam xam fi mi tek tankam xam limi wax xam limi jëf ba buñ la wo yewon ci nelaw ne la yaw soxna diw soxna am ya wax nangama nga saña xet ci téré ni man ma wax li ta dara du dindi lolé waye suñ la wowe ngay rëdd ak ciapi bant lolou amul ben sens man lima bëgg te gëm ko moy dunduk talib liggéeyal suñ borom ci téréem bi moy alquran fu daara ne man fasna fa yene duggal sama lox suma mané ak buma télé fu bisu khasida ne buma mané ak buma télé fasna fa yene tew fu bisu sikur la ne suma sañon may lal may don lay taya may don radio yey jang barki alquran kon ñun soxna yi nan gëna gëmat suñu bop waye goor yalla yet nañ gëna xamaat ni dariti mbag du moy borom te lu way jëf rek sa bop nan gëna goor goor lu wat bu baaxa baax te gëna teunku wat ci ak talib ndax njabotu borom da bay day kenn ko ci gis moy morom
njabot seigne bamba non kon ñun ñi dongo yi ñun tam dañoo wara doon ay référence ba kenn ko xamni gis nga ci kenn rek nga waat ni moy morom ja waye jamono bi legi nim teude doyna waat kon ñi ngi tuubat bu baax di jéggul waat bu baax di ñaan radio bi yalla na dem fu romb seen jortu yalla sam leen ta ar leen laq leen fa yaq yegul bi jaay rasulullah barke borom dabay chaîne momel nek chaîneu askan bi di lewna tv lekku ci lewna fm neena len tay ñu daldi defoon li nga xamni ni mom moy déplacement daldi ñew fi nga xamni mom moy bërepp bu sel bi di dekku serigne bu sel ba di serigne mor ndjay dabay niki non nak ñu tok ak bi xamni ni kilifa la jambar la ci yoon wi ragneeku ci lol lol muy serigne babakar ndjay dañ koy daldi baye kaddu gi rek mu daldi nuyu ak téléspectateur lewna tv nuyu ak askan bi mom serigne babakar ndjay ñu nuyu ko ziaré ko bu baax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين استعينك ربي ولا استعانة إلا الذكر وأصلي وأسلم على حبيب رحمة سيدنا ولنا محمد نبي الرحمة وعلى آله وصحبه ومن والاه يا إخوة الإيمان أحيي كل منكم باسمه وصاته ولقبه بتلك التحية المباركة الميمونة تحية أهل الجنة في الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبوكي جولي مبوكي طالبي جناب نيوسان تيالا جولي شيئا نتبي صلى الله عليه وسلم نيجي لين دنيو فتبارك الله دي لين زيارة دي نيو مبوكو فتبارك الله addu nabi yep tabarakallah ñi nga xaar ki bam xamna ni serigne babakar ndjay comme tay ni talibé yep dawé wut ci bërepp bi nga xamni mom moy dabay ñepp daari dekk bi fess del ndongoy daari juggé fu nek rek vraiment ñu gis ci tiawayu kilifa yu bëré bëré également lan mom mo waral vraiment ziar bi fi nga xamni mom moy diwan bu dabay waaw kilifa gi jërëjëf ci laaj bu am solo bobu melni fa tabarakallah ning ko waxa rek fi dafa bok ci barab yi nga xamni barabu sakku yiw la barabu sakku tiyaba la barabu nango ñaan la ndax kum xam fa tabarakallah seigne mo ndjay daba radiyallahu ta'ala anhu nga xamni bok na ci min kibarul ulama min kibarul ulama wala min kibarul mutasawifun bok ci ponkali barab xam xam yi bok ci barab xam barabu sufyan kay geuna mak fa tabarakallah nga xamni waxon na ni fa tabarakallah ligey bi nga xamni moy bi ligey bi gëna reuy bo xamni defal nako sun borom mako defewon ci bak pak bu am solo bi di dabay nga xamni da lay wax ni li nga xamni modi jihadu nafsi sax mom fi la ko defé ta dañuy wax ni manam jihadu nafsi manam dafa doon wax ni yalla li nga xamni modi jihadu nafsi dafa lay wax ni nitu yalla fi ak demul ba ray bakanam ba man bakanam manam amul sañ sañ wala droit wo jam ni jëme len ci yalla ndax neena bu fekke ni reegul bakanam bu wote kep kuko top dana sank sank walé la waye bo démé ba bëre sa bakan bi ba daan ko bu boba am nga droit am nga sañ sañ ñu wote ndax ku top rek dina taxé mom neena lolé di jihadu nafsi muy xare ak sa bakan ba daan ko neena fi ci buqatul mara bu barak bi fi la ko défé waaw kon moy li nako waxe legi barabu ñaan la barabu nungu ñaan la barabu yaakar la motax nga gis bu bis bi ñewé rek nga gis aduna bi faq joge fu nek ngir dajé ci barab bi ndax yaakar gi nga xamné am nañ ko fi ta yagg fi ñew hi tamit seeni aajo de fajo ndax nek lo xam dañ ko yaakar ni rek dem waye dañ fe yagg ñew hi tamit andi fi ay aajo delu wat aajo ya fajo kon barabu ñaan la barabu nungu ñaan la barab la bo xamni ya aajay jam yag na fi fajo ma waral tay mu nek celebre yon nga xamni aduna bi yep ñi ngi faq joge ci fu nek ngir ñew tew ci barab bi ngir barkelu ci barab bi waaw ngir barkel ci barab bi kon lolu mo waral nga gis mu am solo ni waye ñu fi ñew fek fi kenn ci njabot serigne mo ndjay dabay radiyallahu ta'ala anhu muy maulana ash-sham abdul habib di ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala yako ay leram te tasnu ci barkem muy ko xamni jambar la jo xamni liggey na liggey bo xamni liggey bu reey la nga xamni aduna bepp tek na ci seen beut mu nek liggey bo xamni bo lambe daj ko bo xole gis ko
bo doxé xous ci bir ligéy ab ligéyam ci l'islam ci hadra way juroom molana cheikh radiyallahu ta'ala anhu nga xamné damay koy wax ni mom dim lu jo xamné dama jëlale lim ko serigne mon jay da bay ta'ala anhu jaboté waye jëfi bopam wala doxalinu bopam wala jikoy bopam rek taxna nit ki wara top jogé ci barab bu sori ngir safanta ak mom ngir fa tabarakallah sakku ay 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 tabu ci ay ay mayam waaw ndax la oustaz malik gay waxon way juroom wa maulana sha radhiyallahu ta'ala anhu ne ko yow dey ni yow talibe bi wala yahqunaka imruun aqwa hadadin maana yow dom adama aji iñan wala koy wax pour galankor la bam teela dem sekki ay jego dem siara ci serigne mon jada ba ratanu bum la dal waaw lolou bum la dal waye damay wax ni manam ko nit yow dom adama gi manam aji wax pour galankor wala tayel lola bum la te sekki ay jego ngir tew ci barab bu tel bu sel bi ngir siara ko teddi ki molana cheikh mahmoud al habib rahmatullahi alayhi wa radi anhu waaw motax amna ku ni wax oustaz abdou qadir sis dafa bindu neysane ben marsiye gu am solo ci cheikh mahmoud al habib radiyallahu ta'ala ne ko yow day yuhibuka ahlul khair turran paske wasaltahu wa qarabtahum paske fal khair minka kharibun mun ko yow day yuhibuka ahlul khair turran ñu bax ñepp la bëgg ñu bax ñepp la sop wa paske li tax nak muni wasaltahum paske da nga leena jokkale ak seen borom wa qarabtahum da nga leena jigeel sa bop wa paske dafa nekkon ko xamni ta nafhin billahi daral la motax ko xamni dafa alambo ay njariñi kesse te amul ben danse lolu motax jam ñi deggmalun ko di joge fu nek don ko set motax mu ne ko yuhibuka ahlul khair turran paske liko sabab moy wasaltahum wa qarabtahum fal khair minka kharibun mu ne ko degalena connecté degalena jokkale ak sen borom para jigeel len yalla mu ne ko li tax nak mu ne ko fal khair minka kharibun aw yu dafa la jige motax jam ñi deggmal la way bu fekkone aw yu jigeewula nit ñi dund la deggmal mo tax dama wax ni manam serigne touba dafa waxon ben wax ju am solo wax joju dafa walawal ci jëm molana cheikh mohammed al habib ni wallahu yansuruni wal khalqu tatba'uni fil barri wal bahri wa nafhin bila darar yalla dimbali nama ba wa jeri ak wa geej ñepp nungul nama dima deggmal ci waye nak lako sabab moy du dañ ko def ngir dama sopp rek wala waye dama nek baram jariñ lo xamni am malo range cheikh mohammed al habib fofu la nekkon bo gise jam ñi am ci mom tiofel ba da ngay dem ba yaw da ngay lacc bop ndax mom amna non ngofu ñu ko wat tontu ni dede amul non liko waral moy dafa nekkon barami njariñ yu andul ak ben lorange motax oustad mu ne ko yaw day yuhibuka ahlul khair turran wasaltahum wa qarabtahum fal khair minka kharibun mu ne ko ñu bax ñepp la bëgg parce que da ngay leena jokkale ak yalla jigeen leen yalla ndax aw yu dafa la jige aw yu dafa taxo ak yow mu ne ko hubita bi zirril jamhi kunta khalifatan aw yo day yalla mo la beuglo yuhibuka wa hubita wala qaddamta abaka al barra ya man jama'ta shamlahu lahu da'wat allah mujibu tujibu mu ne ko yo day qaddamta abaka al barra yo day ligeyal nga sa baye yu bax ni moy molana cheikh radiyallahu ta'ala anhu wa qaddamta abaka al barra waaw ya man jamaata samlahu ndax yow ya ko dajalel mbolom ndax mam ndax maulana cheikh mohammed habib radiyallahu anhu bi nga xamé ni ñewna dafa fekkon kër gi am nu doon doxé waye bi ñëwé dafa def ni dajalé ñëpp ndax dafa digg alcorane ba paré pratiquer ko ndax sun borom subhanahu wa ta'ala dafa no digal ni wahtazimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu waaw yeen julit ñëpp na ngeen and ngoy ci bum yalla gi bu deur ta bu len partager bu len takaliko mom dafa digun ay joju partager dafa digun ay joju ba pare pratiquer ko motax oustad muniko khadamta abaka al barra ya man jama'ta samlahu yow day ligeyal nga sa wayjur bi ligey bu mak parce que dang ko dajale li nga xamne fa takaliko won al jam'u ba'da al farq ci yow la amé moy ginaaw takaliko amé manam dajale ko mi nga amé ci yow motax khadamta abaka al barra ya man jama'ta samlahu dahwat allah al mujib tujib muni wotab yalla bobu muni won wahtazimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu bobu yow da wuy ji wuy nga wotab yalla bobé yalla bam né eh yeen julit ni ngoy len ci bumu yalla gi bu deuguer te bu len takaliko and len ni du nek ben say
mais bu len difus bu len dif bu len bu len takaliko muneko wote yalla bubu yow yingo ko parce que jamaata samlahu waaw yow day yaay ki nga xamni ya ko dajalel mbollem waaw khadamta abakal bar ya man jamaata samlahu da'wata allah mujibu tujibu muniko hubita bi ziril jamhi kunta khalifatan yow yalla mo la beuglo yalla mo def ci yow secret mana dajale ay mbolo parce que lolu bar nañu ko meuna ñu ko bëgg way yalla yalla defal leer ko wa ko sañoon sa mbolo ñepp and ko waay nak yalla defal ko ñepp muniko nak yow secret mana dajale ay nit ci yow lako yalla def hubita bi ziril jamhi kunta khalifatan turi qawmahu nahjal huda turi tura yura nahj qawmaka najal huda wal istiqama muneko yow yaay ki nga xamni ya wan sa mbolo ya wan sa ñoñ yonu njub tek len ci ñu ni ciow di dem wa muneko bi tartil dhikrillahi tuhyi al wuquta fi nahharin wa laylin la ya'umuka al hub muneko nak yow yaay ki nga xamni ci jang téré sun borom bi ci guddiyi ak beccegi ci nga don dundal say waxtu wa jang al qur'an ci guddiyi ak ci beccegi yow lolou nga don dundal say waxtu ta ko xam molana cheikh mohammed habib gis nim defal al qur'an da nga nung wax oustad jojo ko xamni bu ma sa xey suba genn buntu negam tok ci buntu negam bala nuyo ken wala xey wax ken dana jang fanweri isi bi al qur'an bukul ak limi jang ci guddiyi bukul ak limi jang ci beccegi nga xamni da nga wax ni mom qur'anun yamsi la won al qur'an di don dox ci kaw suuf la won motax muniko yow ya ki nga xamni ya nga don jangal jang al qur'an yalla ji ci guddiyi ak beccegi di ci dundale sa waxtu yi muniko yow la yu'mukal hud motax motax misiba yi dowla wutsi yow misiba dowla wutsi parce que al qur'an di nga saxalo takok mom mo waralon lolu waaw kon muy nek jëm jo xamni mam cheikh wayjurum radiyallahu anhu seeda wona ci mom ay seeda yo xamni rek lolu rek taxna kep ko xamni tay bëgg nga serigne mondia dabay wala nga nek soppé ci mom wala nga nek talibé ci mom wala nga nek ci jabot ci mom seeda yoy rek jarna tay bis bi fum la fekk te amo ngat nga sol sa dal sekk ay jégu ngir ñew tew ci barab bi ngir siaré jojju la jëm ndax mam cheikh radiyallahu anhu da doon wax naan cheikh mohammed habib mi moy jëm ji nga xamni bo dagge sama yaram dag yaramam jaxati suñu téret mu woy pour dila wone manam digënté ak mom relation ak mom mu nek ben alaqa bo xamni alaqa matina la relation bu deugër digënté ak wayjuram amna genn goor gu nda wax señ bol jang naw na bu yagul yow xam nako ñi xam nañ ko ñi min hadra bi xam nañ ko mo doon jang ci hadra bi ay jang yu ki mas nañu waxtaan ba yag mu ni ma dama tok ben bis mané man day misiba ma ngoy nara dal ndax dama ma sa tok sama digënté ak señ mon jada bay amul intermédiaire mu wax ma deg ken jotali wuma mu ni señ bi tok ba yag mu ni sama abib ma de ma nga ci dabaay nek ci lama ko sante waye fu mu nek dina ko fa fek mu ni man ma tok fi nek fi tok ay at dima dabaay xara yi nena tan la ni beut so sama dal ñew dabaay xar serigne waye wax joje ku ñew dabaay tay da nga xamni loolu wax ju wër la da nga xamni señ mon jada bay fek nako dabaay wa da nga xamni señ mon jada bay fek nako dabaay ku fi ñew rek tay da nga xam loolu bami ndaw lako bay bo wolu doy loko bobo ga tay monu jite ci dina je bami ndaw lako bay bo wolu doy loko bobo ga tay monu jite ci dina je sam no ngorom jangal nak jabotam tayar na len sam no ngorom siar nak jabotam tayar na len ay nyaay sangu ñun joy nanula boba batay monu jita ci jina je jangal nak jaboram yar na len xamal na len dine cey shaykhuna habibu moy done cheikh borom da bay haqiqatan magni nenan jëm ji cheikh da bay xol bi cheikh da bay magni nenan melakan wi cheikh da bay cey shaykhuna habibu waye alhamdulillah ndegam ñun ñoo mu je ci ay loxom alhamdulillah ndegam ñun ñoo mu je ci jëmam alhamdulillah ndegam bayil nano ki leram jaarama yow shaykhuna
habibo barke borom da bay tabarakallah muy ko xamni mom da fay wax ni da fay nekone dimu jo xamni da fa telo na xam beug beug way jurom rek concentré wu ci ba taxna yalla defal ko lim ko defal da fa may wax ni bama nekke dimasxa ak ñen ci jabo serigne bi ñoña dem ba yag ñu dal di del dem ties man ma dal di man de serigne bi xamna beug beugum ndax da non tok ba nekke na ndaw nekk mom ties ba won nek ay tutank ñen da non tok ba yag di fo ci perang bi ñen serigne bi nan len bu ngeen ki yulle dal len jox sama nar yi ñu yobul len ganar ngeen jang fofu ma xam serigne bi kon beug beugum yep moy jang motax bu bi andi dimasxa neena ak ñen ci jabotam ñen ñi wiñu ko wa delu ñibi ne mom ci la joge dimasxa dem fa li ñu yapaxe kewe tay nek fofu kontiné jangam waaw kontiné jangam ba ndaysan am ci lo xamni ci bu lew la ndax waxna ma ne ba nga xamni mam cheikh radi Allah anhu mi ngi toll ci bisam yu mujji woloko pour mu ñew pour mu safonté ak mom am lu mu deengante ak mom lo xamni mbiru baati la nek luñu netali neena jamono bo fekkona man ba waccina alquran ba mokal ba toll ci bekki moy wan alquran ginaaw bindu ko bam jeex tak to doko xol neena ci préparation bobu la nekkon pour buma ñibé jox nuyo señ bi kamé alquran bobu ndaw ñewal ma woma ni ma señ bi dafa la soxla ci la arrêté lool ma don def dem gën señ bi nekkati bobu moy sama mujjé dajja ak señ bi motax ma ngi neenan moy ki Cheikh Mohamed Diabaye radi Allah anhu mujjé waxal ci kaw suuf neena bima nekké ci masnama netali neena bima nekké ci daara ji pakké kébé neena masnama tok ba yag ben goor woluma suba tel neena ma ñew neena bima ñewé mu jël hadiyju tak jox mako neena bima ko joxé nima yow day guddigi yow ya may wétali ndax guddigi man dama xawa jagaadi duma nelaw bu ñepp ñelaw damay am aw mitit waye sa baat bi guddigi momay wétali guddigi ba mitit bi duma ko yek ndax neena nit ñi mësa rër teud mom da fay rër teud nek da fay rër nek ci allu ba beut set bu xeye bind allu ba fess dem ci allu ba jang ba tibis la ñew da na wax naan ginar do ko gis ci dekk bi ndax buy genn dekk bi da fek ginar yi jogoguñu te bala ñor fek ginar yi teud mom non la doon dundé motax yalla dafa ko ci alquran lo xamni lu yéme la motax oustad ne ko bi tartili dhikrillah tuhil wuquta fi nahari wa laylin la ya'umuka alhub monako yow ci guddi yi ak becc gi ci gëna dundal sa waxtu yi motax misiba yi dun la djublu motax muneko yow day jamahta lahu samla wattabahta shabilahu watabahtahu hatta atiyakal as-suhub muneko yow day jamahta lahu samla mam cheikh radiyallahu anhu limu beggone lepp ya ko defal muneko saway jur mam cheikh limu beggone lepp ya ko defal jamahta lahu samla wattabihta sabilahu yow de ya ki xam ya top yonam fim tegon tangam yow ya ko fa tek tegi wuko wattabahtahu neena waye top ko rew ci waye wattabahtahu neena da nga fixi fim tegon tankam rek dox dem waaw demo def ni wala ni neena fi sewu ju tegon tankam bi ki ñew da nga fixi fofu rek dox dem hatta atekali so asahu bak rek yalla di ñew ci yow ak dogalam kon koku moy ki nga xamni mo waral bis bi tay fa tabarakallah lolu moy li nga xamni mom la jëflanté ak doomu adamay am ci mom ciofel ba tax ni bu ne cheikh dabay fu nit nek rek duto am ben yité duto am ben bëgg bëgg lool tew ci barab bi machallah señ bi amna solo xamna fi ma bëgg ñëw fi rek relation yoy nga xam wax muy relation yo xamni yu mucc ayb la won señ bi daal di koy am ak mbokk talibé waye également bëgg nañu xam tour rek ci digënté bi nga xamni ni mom mo doxon ci digënté Serigne Mor Ndiaye Dabaye ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu alaqam ak alaqam mam cheikh alaqa la bo xamni alaqa bu deugër la relation la bo xamni bu deugër la lool parce que da non wax ni dafa am ben mag bu ko masona ñew ne ko yow ak Cheikh Mohamed Bamba da ngeena nuro mu ni waaw parce que li waral nuro bi moy dañu bokk ko ñu yar moy alquran mo ñu yar motax ñu nuro motax Cheikh Ahmadou Bamba radhiyallahu anhu do ko wax naan ko yow yaay ki nga xamni ëlëk do ko ñu dimbali ci sa mbolo parce que bari na ño xamni ta ci aduna ñi ngi yor mbolo mudul jeex mais ëlëk bu leen dimbali wul ñu suux ñok seen mbolo bu leen dimbali wul ñu suux ñok seen mbolo waye mom Cheikh Ahmadou Bamba da ko xol ne ko yow do bokku ci ñi ëlëk ñi ni dimbali ci ñi dimbali ci seen mbolo wa sina alaqa moy alaqa qur'aniyal mo leen bolé ndax bimu dimé ci Cheikh Ahmadou Bamba radhiyallahu anhu
cheikh ahmed bambara da dool ko ci ben nek am lu non sakku ci mom ci mu bin ko ci alquran bam mu xeye cheikh ahmed bambara wax na ni mom mo ñew jël loxo bopam xeliko ndek jox señ bi mu ndek ba liggey ba egge bam ko xolé dañ ko liggey bi matna delul bo deme bul jogati sété kenen ta bu loxat ak ben mbinda fon ta xamna li nga don wul lepp am nga ko ndax dañ wax ni mam cheikh radhiyallahu anhu bimu joge fi dem di cheikh ahmed bam dafa fek lepp lo xamni nitu yalla war nako xam rek xam nako lepp lo xamni nitu yalla war nako am am nako dafa dem nemeku ji wala rem ngir bokku gën bokku fa tabarakallahu kilen yar mu alquranul karim motax mom dafa beggun alquran beggel go xamni taxna kep ko xamni nitu alquran la won nitu yalla la won sekina jigum dem setti jela ndax da wax nan yalla kitabuka hablun nurun nahnu namsikuhu ila irtihal rafiqan nahmal qur'an yalla kitabuka hablun sa bum gi sa tere bi di alquran ni nak bum gu deugar la nurun leer la go xamni kep ku ko top dana la nital fi ngay tek tank ba do tarqis muné ko kon nak alquran mi bum gu deugar la ta limi yar la bo xamni da fay nital nit ki fi mi wara tek tank ba do tarqis muné ko nahnu namsikuhu ñu ndey daan ci ngoy ila irtihal rafiqan nahmal alquran bekk rek ñuy laqas dem bar sax ci ay alquran rek la ni ngoy lolu moko bolé won alquran ndax ci ahmed bambara tanu ndax ci ahmed bambara tanu da kep ku xam da nga xamne mom dundum ñep alquran ci lako jéxal motax da nga wax mo nga gis mo nan yalla kitab wala wax yalla mo nan ko qira'atu alquran sa alquran jikat qira'atuhu kanzi wa ja'i wa hizzati uniltu biha kawni ladallahi sasidqin nelako yalla ci alquran bi qira'atuhu kanzi jang gi ma don jang alquran man cheikh ahmed bambara danu moy sama trésor luma soxla rek ci alquran la koy am moy sama trésor motax jeexluma dara waja'i dara je ma am ba aduna bepp yem ami wako fenn ful ci sax ci alquran rek nur ci uniltu biha kawni ladallahi sasirqin demna ba am ci yalla lepp luma beug yalla fek ma ci alquran rek la ko amé cheikh ahmed jay dabay radhiyallahu bi nga xamé ni xamna seigne touba li gisi li mo waral mu sekk jeegom dem fe sété joko parce que dañu bokku ay bëgg bëgg motax dañu wax nan seigne amadou bamba dañu bokku kuñu yar motax ñu nuro ci lepp am nañu ko da jaawale sax fatom sax ñaare boko waré ñu xamul sax ñu la fat seigne touba la dañu nuro ci lepp dañu bokku ku leen yar bokku ay jikko bokku ay bëgg bëgg motax bind na ci amadou bamba lu bari wa bon wax nan ba seigne touba laqo nit ñi di wérante seigne bi ñu laq nak laqul am ko ñew ne ko sa xarit sa wëlere ba ci Touba laquna degna laquna ndax loolu wër nak ñu leen xaar ñu laaj ndax loolu wër nak wëna neena mu leen xaar leen ma ñew lay wax leen ci lu leer neena ci la dugg ne man duma ko laaj kenn laaj suuf ne ko boy suuf man dafa am lu ma wax dañ ne mako tedd ga laquna ñi ni laquul ndax mi ci sa biir wala ne ko ci suuf ne ko ankay mi ngi sama aw loolu ma lay wan dimension ci yalla ak ko dem ba mëna wax ak suuf souf mo la tagge ko xamni mi ngi ci biram kok mo la xamni du nit ordinaire sama class gi dañi wote telephone wala ñu yone ndaw ay mo dafa dugg ni souf man dafa am luma wax dañ ne mako tedd ke neena laquna ndax werna wala werru souf ni ko deugale mi ngi sama bir mo ne len kat xibar bi amna ci lo solo dem walan bi nga xamé dem na ci barab ba di siara ci amul bamba neena taw bu bari mo fa wacc ba ñen ñi daw dem mo ne len taw bi geeni daw ni du taw bu ñi xelu taw bi taw barke la ñena fa tok ba taw ba sibet mu ne yere yi sax ma tawte ni duma ko simi te ko bayyi diko sol ba yere fenn ci kawam ndax xam gi mu xam cheikh ahmed bamba dimension ci yalla ak tefel gi mu amon ci mom xam na sax bu non yaatu wala xam na ni demé la sax wajjo lu ko te yeglu wulen waye kon dan waxtan ci lu bari lu bind ci mom ndax bokku na ci ñi ëpp lu bind ci cheikh ahmed bamba bokku na ci ñi gëna rafet ay bind ci mom tamit lolu xam na ni bu nu ko jotay ki yonit da nan ko gëna léral waye comme que dañuy dog ki ni rek xeyna bis dina ñew ñu inshallah ñu kiko bisu yalla ñi ngi jéglu ci kaddu bu baax di leen jaajeufal yene bu baax di ñaan sun borom guddal seeni fan wéral leen barkel seenu liggéey wax deug yalla li ngeen def ni reyna ci ñun lool li ngeen def reyna ci ñun lool déplacer wu ngir ñew ngir ci bis bi ngir tatane fi dara ngir xamal jaam ñi li nekk fi ngir ñu mën koy bayyi xel loolu amna solo da xeyna amna ñu ko xam waye xeyna amu nañu ko xamul ni ngeen def bok na ci lo nga xamni da tax ñi ko xamul won xam ko kon yeen li ngeen def ni reyna lol te ñepp ngeen ko defal ñi ci sante bu baax di len jaajeufal bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
sen solu nyaay mom ñaaral uta balade ko jin borom da bay nga sen solu nyaay mom ñaaral uta balade ko jin borom da bay nga sen solu nyaay mom ñaaral uta balade ko jin borom da bay nga sen solu nyaay mom ñaaral uta balade ko jin borom da bay nga sen solu nyaay mom ñaaral Señ fallu ñay da ba ne won nga ma dina ba na la way aha dina la kañ wa wa señ fallu ñay da ba ay borom na bay nga ne won nga ma dina ba hey fallu ñay ba dina la way wa wa dina la kañ aha señ fallu ñay da ba ay borom na bay ñay ne won nga ma dina ba hey Fallu nyaay da ba ne won nga ma di ba hey dina la way aha dina la kagn wa wa jeren ngeen jef askan bi vraiment di jaajeufal bu baakha baax kul ko xamni ni rek defone nga li nga xamni moy déplacement def dérangement mbokk talibé yi joggé fu nek ci réew mi rek ta dara yëkëti wala lul kilifa gi nga xamni ni mom mo nek fi nga xamni mom moy bëre bu sel bi di Dabay Ndiaye ñëpp diko fekk chaque année diko ziar muy Serigne Mor Ndiaye Dabay mu nek jambar lool daldi xal yoonu daldi ci bay waram bu baakha baax ba talibé yi nima ko waxé won kenn ku ne bayiko fepp ci Sénégal ñëw di amal li nga xamni mom moy ziar bi niki nonu rek ñu di len li nga xamni ni amna ci biir dekk bi ak ay témoignage yu am solo yi nga xamni ni rek and ngeen ko sen chaîne leader momelu askan bi di Lewna TV mom mi nga xamni neena la dabba neex askan bi ko taxajok Lewna TV gi nga xamni bam ne fi cepp ba legi samp ay ndendam bobba legi dara umpul askan wi waye duñ ci yam dañi daldi jaajeufal bu baakha baax auditeur yek auditrice Lewna FM 89.2 jaajeufal téléspectateurs Lewna TV bu baakha baax li lañ leen andi lon li nga xamni ni mom moy ziar annuel 2024 fi nga xamni ni mom moy Dabay Ndiaye nima ko waxe won rek bam tuar ko ñuy doon ziar kilifa gi goor gi jambaru islam lol di Serigne Mor Ndiaye Dabay non lañuy sante gërëm bu baakha baakha baax wa dekk bi gërëm toute la commune de Lewna ay environ waye sante ak gërëm mbokk talibé yi defone déplacement ak dérangement ak di jaajeufal téléspectateurs yi duñ tay ben yoon di len sante di len gërëm ci top gi ngeen di top Lewna TV sen momel sa su nek rek vraiment ñuy gis yeenit sen participation di gis seni seni partage di gis seni em ak yépp rek ci biir chaîne bi kon nak cyant ak ngeureum ñel na len di len jaajeufal lolu len len andi won di len jox dig dajje ben yoon inshallah jere ngeen jeuf